sama askan sama réew boo leen fàttali ko ay jamono newoon naa leen ni jamono jii ñu toll nekkatul jamono ji njëkk jooju nga xamante ne ab njiitu réew di nga fi def loo xamante ne lu ne gàññ ñëpp di ko gis te dara du xew déedéet loolu jamono jooju romb nañ ko. ma fàttalikuwaat leen ni waxoon naa leen ni ñun ñaar lañu dafa am ñaari type doomu Sénégal mooy doomu Sénégal yi nga xamante ne dañoo fas yéene jël réew mi jox ko tubaab bi ak doomu Sénégal yi nga xamante ne dañoo fas yéene jël réew mi nangu ko ci tubaab bi ak ci ñoom delloo ko askanu Sénégal. xeex boobu nag moo tàmbali depuis 2000 ba Macky Sall jëlee nguur gi ba bisu tey mu feeñ ni Macky Sall perte na combat bi. dafa gën a feeñ tey ni Macky Sall perte na combat parce que Macky Sall ci perte combat bi ci biir ragal boobu yaa ngi koy dégg mu ne man munuma gëm jëfin bi nga xamante ne diaspora bi jëf nañ ko dem nañu ba ci étranger bi di ma jébaane foofu ci tubaab yi loolu maa ngi koy ñaxtu maa ngi koy ñaawlu loolu neexuma yaa ngi dégg Macky Sall di ko wax. mais neexuma boobu Macky Sall dafa njëkkoon a wax ni benn jamono fii ci biir mu ne may wax ñu naan ay CPI ay lii man damaa faale ñooñu Macky Sall mosoon na wax lu mel noonu pourtant tey wane na ni plainte yi ñu fa teg te mu rey xale yi te ñu teg fa plainte yi Macky Sall wane nañ loolu moo ko gën a tiital te loolu kan moo ko def loolu diaspora bi ñoo ko def liggéeyu diaspora bi la. Macky Sall wane na ci ragal boobu waa Amérique dem nañu ba ñu gis le congrès américain ñu actionné ñooñu pour ñooñu def pression ci Macky Sall ba Macky Sall di ñaawlu loolu ci àdduna loolu moo tax Macky Sall di naan man je suis démocratique man je suis un démocrate nit ñi ñu ngi wax ni man dama bëgg a mooy ci nguur gi mais man mooyuma ci nguur gi parce que man je suis démocrate Macky mu ngi ut pour justifier ni moom il est démocrate ci loolu yëpp li nga xamante ne diaspora bi def na ko jël na ay nit yoo xamante ne Macky Sall rey na leen tiré na leen ay bal ñu def ko ci ay panneau de ay écran géant montré ko adduna bi France Amérique fépp li Macky Sall def askanom ba ñu yàq Macky Sall ci international bi ba Macky Sall tey mënatul am liggéey sur le plan international loolu yàq na Macky Sall loolu Macky Sall neexu ko waaye loolu tamit tiital na Macky Sall su bàyyee nguur gi ëllëg lan lay doon fan la jëm ndax dañ koy tëj wala dañ koy jàpp lii moo tax lii mooy première tiitaange Macky Sall bi nga xamante ne wane na ko démb ci waxtaanam léegi ñu dem ci deuxième tiitaange gi nga xamante ne moo nekk ci Macky Sall deuxième tiitaange gi nga xamante ne moo nekk ci Macky Sall nga xamante ne démb wax na ko ci waxtaanam mooy lu tax Macky Sall di wax ni coûte que coûte nañu dem ci ay négociation parce que Macky Sall dafa ragal ñàkk nguur gi loolu benn dafa ragal ñàkk nguur gi parce que dafa yàgg ndaataa talax ci nguur gi te dafa neex te jékki-jékki nekkatul loolu si bopp Macky Sall dafa nekk àdduna bu tukki parce que fàttaliku leen ki nga xamante ne Cheikh Bamba Gueye nee na keroog bu ñuy jox Macky Sall chaîne boobu ba ñu duggee ci palais bi li mu njëkk a wax Cheikh Bamba Gueye daf ko ne nanga ma jàppale ma am deuxième mandat Cheikh ne ko mais nañu def première bi ba pare parce que première bi commencé gul yaa ngi koy doog a tàmbali Macky dafa ragal quitter le pouvoir daf ko ragal parce que xamul lan moo koy xaar deuxièmement Macky dafa rey ay nit ci biir Sénégal Ablaye Wade bi muy wàcc si nguur gi 12 nit ñoo dee mais Macky bi muy wàcc si nguur gi ñu ngi xayma presque 100 bu tuutee 60 personnes yoo xamante ne Macky Sall daf leen a rey assassiné ay nit yu mag ay hommes religieux ay kilifa diine mu rey leen ay chef ay directeur de radio de télévision comme ñoom ñi nga xamante ne ñoom Sidi Lamine Niass mu rey leen ay Macky dafa rey ñu bëri loolu dafa ante Macky ci boppam su ma wàccee lan lañ may def ci ñii nga xamante ne rey naa leen xale yi mu rey Macky dafa empoisonné ñu bëri ci biir réew mi ragal boobu mu ngi ci Macky Sall waaye Macky dafa sàcc xaalis bu bëri parce que fàttaliku leen ni Macky moo waxoon ni man sama patrimoine mooy 8 milliards balaa muy jël nguur gi 8 milliards ñu bëggoon ko laaj foo ko jëlee ba tey Macky ñemeetul defaat beneen patrimoine déclaration de patrimoine ñemewut ko waat defaat Macky ci mbirum pétrole bi ak moom ak Franck Timis ak Aly Ngouille Ndiaye la ñu def ci biir Macky ak Thierno Alassane Sall ba ñu demee France ba ñuy waaj a signé Thierno Alassane Sall bañ a signé contrat bi mu jox Total loolu yëpp dafa tiital Macky su ma wàccee nguur gi fan laa jëm ak Sénégal ndax dañ may tëj
loolu mooy deuxième point bi nga xamante ne moom moo tiital Macky Sall léegi ñu dem ci troisième point bi nga xamante ne moom mooy léegi njuuj njaaj yi tappale yi fen yi troisième point bi nga xamante ne moom mooy problème mu Macky Sall mooy Macky Sall léegi li nga xamante ne ñëpp xam nañ ko boo xoolee démb internet da ngay gis ñuy bind dafay fen il ment dafay fen il ment waxul dëgg dafay fen li muy wax du ko def xam nañ ko lii la yàgg def loolu rek ngay gis ci internet moo tax ma ne leen ci dernière intervention bi dinaa leen wax turu Macky Sall bu bees bi turu Macky Sall bu bees bi mooy fenkat bi dafay fen xam nga fen ci tubaab yi du saaga bu dee yow da ngay fen yow dañ lay wax da ngay fen buñ la xamee ci fen dañ lay wax fenkat nga moo tax tubaab yi booy dugal kayit fexeel ba li ngay wax bu dee ay fen la bu ko musa fàtte bis boo dellu see ñu poser la question boobu munoo ko répondre yow dootoo musa am kayit ci Europe parce que da ngaa fen parce que tubaab dafa jàpp fen lu rëy te Alquran dafa jàpp fen lu rëy moo tax ñu ne jullit ndax jullit di nga njaaloo ñu ne ko waaw ndax jullit dina sàcc ñu ne waaw waaye ndax jullit dina fen ñu ne déedéet Macky Sall ci fen rek lay dund moom dem na ba mu wax ko samay njuuj njaaj nekkuma fi pour defati njuuj njaaj amatuma lu may njuuj njaaj su ma leen nee ñëw leen rek ngeen xalaat ni damay njuuj njaaj Macky Sall ci boppam il est convaincu que moom ci ay fen rek la dëkk moo tax léegi mu dellu si bugg a gëmloo waa Pastef ni damay génnee Ousmane Sonko mi nga xamante ni démb dam ko xeex ñetti at depuis 2021 may xeex ak Ousmane Sonko ci Adji Sarr ci Mame Mbaye Niang ci silipo Adji Sarr pendant 2 ans ñuy topp Ousmane Sonko di ko dóor di toj otoom di ko sandi ay grenade di ko pomper ay poison lépp pour rey ko pour mu bañ a bokk ci élection yi tey Macky Sall Ousmane Sonko moom mu bañoon a bokk mu bokk dem na ba Ousmane Sonko bokkatul Macky Sall ne déedéet Ousmane Sonko mi ma doon xeex pour mu bañ a bokk léegi bëgg naa mu bokk léegi da ngeen di pousse élection yi mu Ousmane Sonko léegi ma andi ko mu bokk bu ko defee élection yi mun a dem boo xamante ne bu rafet moom Ousmane Sonko mi mu xeexaloon ñëpp ba Sénat bañ ko jox li nga xamante ne moo ay kayit yi nga xamante ne moom la war a parrainer ñi nga xamante ne foofu la waroon a déposer xaalisam ñoom tamit ñu bañ mu déposer xaalis bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy conseil constitutionnel ñu ne Ousmane Sonko kayit bii la manqué ñu dem uti kayit boobu jox leen ñoom ñu dellu si waat ne dañoo éliminer Ousmane Sonko ci leneen loo xamante ne waxuñu ko askanu Sénégal kooku bu la ne man damaa bëgg Ousmane Sonko bokk da nga gëm loolu ay fen la ay fen yu mag la léegi nag ginnaaw bi nga xamante ne fen na pour Ousmane Sonko bokk mu ngi waxaatu waa Pastef ni léegi bu Ousmane Sonko bokkee léegi bu boobaa Jomaay dama koy éliminer dootul bokk léegi Ousmane Sonko mooy remplacer Jomaay mais foofu lan la Macky Sall nekk di jouer foofu njuuj njaaj la nekk di jouer naka lay jouer njuuj njaajom bi mooy dafay bëgg a tas Pastef nee nañ leen Ousmane Sonko day bokk ñoom ñu ne du bokk Pastef ñoom ñu dindi Ousmane Sonko Pastef daal di wax ni ànd nañ ci comme dindi ngeen ko ci conseil constitutionnel amul problème ñun àndi nañ ci ñu ngi teg Jomaay ñu dem ba ci biir Macky Sall ñëw ne léegi Jomaay dama koy dindi léegi Ousmane Sonko léegi laay tegaat loolu mooy lan askanu Sénégal ñi nga xamante ni gëm nañu Ousmane Sonko dañuy xool Ousmane Sonko ba xam ni Ousmane Sonko nguur rek la gëm wala moom projet bi la gëm bu Ousmane Sonko ñëwaatee taxaw ne man damay bokk ñu dindi Bassirou Diomaye Faye ay mbokk Diomaye Faye taxaw daal di wax ni kii de Diomaye moo nekkoon ci bopp bi ci bakkanam rek mu daal di d'accord Macky Sall andi ko ci ay négociation ba ñu dindi Diomaye ay patriote daal di wax ni Ousmane Sonko lu muy def nii waaw ay yeneen patriote daal di wax ni waaw Diomaye na xaar léegi Pastef commencé di pëccaxoo di jaxasoo ba Pastef daal di xaaj def ñaar ba élection yi dañuy jot Pastef doole bi mu amoon dootu ko amati parce que ñoom ay mbokk Diomaye Faye dem nañ ci Diomaye ay mbokk Ousmane Sonko dem nañ ci Ousmane Sonko patriote yi am dëgg yi bàyyi nañu dellu nañu ginnaaw parce que Macky Sall jaxase na leen jamono jooju njuuj njaa jooju la Macky Sall di nekk di placé di yaakaar ni waa Pastef duñu xalaat sama réew sama askan Macky Sall dafa jeexal na dem yoonam
kuy arranger réew mi mu ngi ñëw ci ginnaaw 12 ans ñu jox ko réew mi ne ko fexeel ñëpp nekk ci benn place mu jël tukulóor yi di leen dóor ci olof yi mu jël joolaay di leen rey Casamance di woo Fuuta pour mu xeex ak Touba di woo askan gi ci biir réew mi pour ñu jëli jaas yi mu jël parti di jaxase pendant 12 ans mu dem ba mandaawam jeex mu taxaw ne léegi dama bëgg balaa may dem comme dama nekk ci danger à l'extérieur ak ci biir réew mi dama bëgg a boole ñëpp ñu nekk ci benn place léegi dama bëgg ñu baalante ak ñun ñëpp kenn ku nekk la nga sàccoon ak la nga reyoon ñu baal la nga toog ak jàmm ak salaam bu ko defee moom mu commencé am buntu boo xamante ne dina ko mën a dem toogi ji lii la Macky Sall andi démb lii moo tax ma ne leen turam bu bees bi fenkat bi la da ngay fen say mandat jeex na amatoo droit rassembler benn nit sa négociation yi nga fi musa def yépp amul benn bu réussir amul benn boo taxaw sàmm sa kaddu du léegi lañ lay permettre pour nga sàmm sa kaddu déedéet da ngay dem président bu bees bi mooy def négociation yi waaye du yow moo tax it li ma leen waxoon ni déglu leen seen leader Ousmane Sonko bu demee négocier Ousmane Sonko mu ngi négocier ak Macky Sall Ousmane Sonko Atepa Ousmane Sonko Aliou Tine ma ne leen dee leen déglu seen leader lu mu wax boo jiitalee nit ba pare da ngay teey nga déglu sa leader loolu laa leen fi waxoon semaine passée lépp feeñ na ni ay négociation amul Macky Sall mooy jéem a manipuler nu mu tasee Pastef kuy négocier Ngagne Demba Touré du yegg si nga jël ko dugalaat ko ci kaso bi parce que yow da ngaa bëgg mu sedd dëkk bi sedd ñëpp juboo doo jël Ngagne Demba Touré di ko dugal ci kaso bi kuy négocier doo toog ba Sénat ne la organiser ay élection nga dem jëli benn loi boo xamante ne woteeguñ ko sax nga ne da ngay def décret pour loi boobu mais nga xaar sa assemblée bu ñu wotee ba pare nga doog a def décret mais mu ñoom Benno Bokk Yaakaar ak PDS dañooy dem di woteeguñu Macky Sall bind décret ni pousse naa élection yi lan moo ñuy wax ni Macky Sall conseil constitutionnel ne ko organiser ay élection yi moom mu bañ ne li assemblée wax lay wax conseil constitutionnel jël kayit yooyu xotti ko ne ko organiser ay élection yi mu toog une semaine organiser wul ay élection mu dellu si waxaat ñu damay négocier ñëw leen ngeen toog benn négociation buñ ko defee ba pare dinaa organiser élection yi conseil constitutionnel ne ko organiser ay élection parce que Soham Wardini jénnee nañ ko Macky Sall ne déedéet du ko def léegi démb mu ngi wax ni bu toogee waxtaan ak nit ñi ba pare day jëlaat waxtaan bi yóbbu ko ci conseil constitutionnel bu ko conseil constitutionnel validé bu boobaa moom mu doog a organiser ay élection te moonte conseil constitutionnel boobu muy wax ni fa lay yóbbu waxtaan bi nee nañ ko organiser mu bañ léegi nee na bu waxtaanee ba pare foofu la koy yóbbuwaat bu ko defee bii yoon bu ñu ñëwee si lay doog a d'accord pour mu organiser ki bañ démb bañ tey bañaat gannaaw suba kooku mun nga bu la waxee ni soo bu conseil constitutionnel andiwaatee moom dina ko nangu kooku yow mun nga gëm kooku li la conseil wax nga bañ ko benn yoon ñaari yoon ba ñetti yoon nga ne da ngay waxtaan ba noppi boo paree nga doog ko joxaat conseil bi conseil sandi moom li mu la wax ba noppi jël yow li nga andi ba noppi nga ñu doog ko valider yow nga doog a dem élection ay fen la fenkat la dafa tàmm fen na ba ñëpp xam ni day fen mu continuer di fen te moom xam na ni nit ñi xam nañ ne day fen nit ñi xam nañ ne moom day fen waaye moom mu ngi continuer di fen askan Sénégal sama askan sama réew Sénégal moo taxit jamono jii ñu toll ni nga daan footballé ba andi Macky Sall ba mu toll fu mu toll nii tey ni nga daan xeexee ba andi Macky Sall ba mu egg fu mu toll nii tey man de Arya Basit si samay xalaat suma sañoon man Arya Basit Ousmane Sonko bu mu dem ci ay négociation parce que Ousmane Sonko bu demee ci ay négociation nit ku bon lay dem di négocier ji su demul ci ay négociation nit ku bon moom moo woote négociation te ala kulli ali du bu muy jeexal ci lay respecter ay négociation am te bu ñu ni ñu daan xeexee ba andi Macky Sall ba mu jàkk ba mu mel nii ni mu mel nii tey xool leen ko sax yaramam sax def ko abandonné pouvoir bi nguur gi abandonné na ko boo xoolee Macky Sall yaram bi dafa gën a ñaaw xoole bi lex yi dafa gën a wàcc
da ngay gis ni yàlla dendi na lépp loo xamante ne makkaama mu baax mu dugaloon ci biir waa ji pour mu mun a yor nguur gi yàlla rocc na lépp yaram bi lës na li des ci biir Macky Sall du dara lu dul lu bon dong moo nekk ci biir kooku munoo dem di toog di waxtaan ak moom pour am tuuti lu baax pour réew mi Macky Sall nañ ko yóbbu ba ci cappaandaw ga lu ñu am jël parce que Macky Sall lu muy def du ko fomm mukk parce que du nit ku baax fu mu jëm ak ñun bu ñu demee négociation dina dugal réew mi ci tooxi doone bu ñu demul négociation dina dugal réew mi ci tooxi doone kon nañ ko yóbbu ba ci cappaandaw ga nañu xeex ba match bi jeex nañu continuer suñuy manifestation nañu obliger Macky Sall mu nekk ci logique bi muy nekk pour ñu jàpp ko foofu parce que Macky Sall du bàyyi nguur gi de lim leen wax nii yépp ba noppi mooy wane ni Macky Sall du bàyyi nguur gi comme bu ñu demee élection bu ñu demee négociation du bàyyi nguur gi bu ñu demul négociation du bàyyi nguur gi kon nañu continuer di xeex ak moom waaye lii ma leen jox ñaari ragal yii ma leen jox moo tax mu andi manipulation bi pour tas Pastef parce que fas yéenewul bàyyi nguur gi nañu fagaru takk suñu ndig pour xeex ak Macky Sall loolu mooy solution bi na ko askan gi yépp xam man la Arya Ba Sit di leen gërëm di leen sant di leen wax fii ci réew mi ñu naan Angleterre ciao ba beneen yoon